di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. bokki jullit yi fi teew ci seeni jëmm ak bokk yi teew ci seeni xel di jàkkaarloog ñun ci xarala gi noo ngi leen di nuyoo ba gën a sell di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ci jataay bu mel nii muy jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku jëmm ju tedd muy al Cheikh Mouhamadul Fadal, muy jataayu fàttaliku ak feeñam fii ci àdduna. mu tombeek xew-xew bu am solo ci diine muy al isra wal miraaj, te mooy rañaan gi yonente bi rañaanoon sallallahu alayhi wa sallam jóge Makka dem baytul muqaddas. miraaj bi muy jóge gam jóge foofa dem ba juróom-ñaareelu asamaan. loolu ci lañ bëgg a waxtaan incha allah. mu doon xew-xew boo xam ne lu am solo la ci diine, ñu war a taxaw léeg-léeg di ko jàngat, di seet nuñ ci mën a gën a jariñoo. muy xew-xew boo xam ne dafa mel ni dafa tënk diine jëpp. diine yaatu na waaye xew-xewu rañaan gi dafa mel ni daf ko tënk gàttal ko. Muhammadul Xasaali day wax ni bu ñu xoolee al isra wal miraaj te mooy rañaan bi ni mu taxawee ci diine dafa mel ni dafa xàjjale diggante coono yi yonent bi doon sonn ak fi ko suñ boroom ubbile bunti tawfiq. ndax nubuwa gi bi mu tàmbalee ba ni fi yonent bi jógee mi ngi toll ci 20 fukki at ak ñett. mu mel ni xew-xewu rañaan bi mi ngi xew ci bi nubuwa gi amee fukki at ak nangam. mu mel ni dafa xàjjale rek diggante fa ñu doon sonale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi bunti tawfiq ubbi ko ngir nit ñi di ko wusi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na fukki at ak nangam, waaye depuis mu wootee tawxiid, ñu wéetal yàlla, woo nit ñi ci ak jaamu yàlla, la daldi am jafe-jafe bu dox digganteem ak nit ñi mu daan dundal. ndax dañoo daldi indi ak mbañeel doxale ko seen diggante ak moom, indi ay bundu xataal doxale ko seen diggante ak moom, ba ci mbooleem ñi ko gëmoon sax xatal nañ leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sotti nañu ko am seburiit ci kaw woote boobu mu doon woote képp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit fekk na ko mu toog mu xoj ko ba bët yi bëgg a génn ngir woote bi mu leen doon wax. ñi ko toppoon it coono bu ne sonal nañu leen ko ngir bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp. am na ci ñooñ daanañu leen tëral ci kaw doj wu tàng ci jamono bu tàng fab aw doj wu diis tekku ci seen kaw ngir bëgg rek ñu bàyyi jëmm jooju ñu topp. waaye loolu lépp rek teewut ñu wéy jàpp ci liñ jàpp. mu mel ni depuis ñu jàppalee woote boobu la ñu tàmbali ñàkk ñaari bànneex yi gën a fës ci bànneexi àddina yi, muy bànneexu alal ak bànneexu njaboot. booba lañu ko daal di ñàkk noonu. mu mel ni nag li mujj ci bundu xataal yi mooy bi yonente bi jaaxlee ba ni na dem Taif ca Bani Saqif ngir wax ak ñoom ba xam danañu ko jàppale wala déet. ñooñu yéesati ngir dañu ko boole ak ñu koy sànni ay xeer ba sonal ko. ba mu jaaxlee ba jaaxle daal di delluwaat nag ci sunu borom
ndax lii mu ko yónnee mënu ko ñàkk tasaare tey tasaare gi jafe na lool mu ñaan ñaanam googee bu siiw googee mu ñaanal allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas yàlla yow de laay jàmbat nii ma néewe doole ak nii ma néewe ay pexe ak nii ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi daal yow laa koy jàmbat anta rabbul mustad'afiina wa anta rabbi mun yàlla mboolem ñi ñuy néewal doole yaay seen borom tey diwee sama borom ana ko may booleel ndax danga may boolee ku ma sori koo xam ne su ma ñëwee dafay ñëkkal kanam su ma digganteeg moom wala danga may booleeg ab noon boo xam ni lu ma yëngatu mu échec loo ko daal ne ko waaye nag saa boo ma merewul rek baax na boo ma merewul rek baax na mu mel ni nag loolu lii bi mu amee suñu borom ngir won ko ne ko bàyyiwuma la te seetaanuma la te maa ngi lay jàppale moo waral mu fayee ko rañaan gii te mooy jëlee ko ci kaaba gi yóbbu ko baytul muqaddas jëlee ko fa yóbbu ko juróom-ñaareel bi asamaan la muy wax ak moom amatul intermédiaire amatul ndaw amatul dara loolu dafa mel ni ab junjule ci ni ndekete coono bu ne jàmm rek lay wuntu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu sonnee mu bon xalaat ba mu jaaxle ba mel ni du gag ci la ko suñu borom wooyee mu tukki boobu yi muy al israa wal miraaj kon ci dalal xelam moo tax suñu borom woo ko ba fa moom bañ koo booleete kenn wax ak moom la muy wax ak moom mu dellu siwaat ngir rek faye ko ci muñ gi mu doon muñ ak jihaad ji mu doon jihaad ngir jëmmam won ko ay kaawteef won ko ay kiimaan won ko ay kattanam ba lu mu jàppoon dana ko dolli lu ko jaaxaloon it dootu ko jaaxalati dajale ko ak i mbokkam muy yonente yi ci benn jataay mu doon it seen imaam jiite leen ak julli te fekk ne moo mujj ci yonente yi lépp ni ab fawar la boo xam ne suñu borom daf ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muñ googee mu doon muñ lan mooy al isra wal mi'raj lañ jublu ci al isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi yonente bi tukki jógee Makka dem baytul muqaddas loolu la ñuy tuddee al isra buñ ne mi'raj mooy jóge ga mu jóge foofa dem ba juróom-ñaareel bi asamaan dem ba àgg ci martaba boo xam ne xam-xamu doomu aadama lott na ci àgg fa ngir dem na ba àgg ci dégg kii ci xëlim ak suñu borom kon loolu mooy xajale li ñu tuddee al israa wal mi'raj alquran nag tudd na ñaari tukki yëpp wala boog tudd na benn bi muy al israa wutal ko sax saaru boppam muy subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina mu mel ni dafa tudd rañaan gi waaye tudd it xikma bi tax mu di ko rañaan xikma bi mooy bëgg ko woon ay kaawteef yoo xam ne dina ko yokk yaqeen gu mu amoon day dolli mooy baatub li nuriyahu min ayatina ngir bëgg koo dolli yaqeen moo tax ñu rañaane ko mu mel ni kon xikma rañaan gi kon weesuwul rek suñu borom bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay kaawteef loo xam ne dana ko dolli yaqeen won ko ci ay dooleem ak i kàttanam loo xam ni doole ju mënatee dajal dana tuuti ci moom ci kanam mi'raaj bi mu junj ko ci suratul najm junj bi mu ko junj ci suratul najm mi wax na ca leeralaal na ca lee mu waxoon ni moo tax ma di ko rañaane mu leeral ci saar wii ni loolee gis na ko muy kiimaan yooyu ndax fee dane woon li nuriyahu min ayatina waaye ci suratul najm mu wax ni wala la xadraa min ayaati rabbihil kubra aay yooyu suñu borom wax ni moo tax ma rañaane ko wax na ca suratu najm ni gis na ko kimaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam a gis ci biir rañaan googu la ca jëkk mooy jëlee gi mu ko jëlee ci Makka yóbbu ko baytul muqaddas ci diir bu gàtt loolu kiimaan la mu dellusiwaat ci guddi gi
jël gi mu ko jëlee baytul muqaddas mu dem juróom-ñaareel bi asamaan dem ba àgg foo xam ne maanaam mbindeef lott na ci yegg fa gis mboolem kumpa yi ñu ko daan wax gis malaayika yi gis aljanna gis safara gis yonente yi foofee loolu yi bokk na ci kiimaan yi ko suñu borom jublu woon a woon ndax mu dolli yaqiin gu mu amoon ca wax yu ga ñu ko joxoon. borom xam-xam yi nag am nañu ak wuute ci ràññatle waxtu rañaan bi yan jamono la. am ñu ni at muy jëkk ci nubuwa gi ci la rañaan gi amee woon am ñu ni déedéet bi mu amee juróomi at ci la amee woon am ñu ni déedéet ci atum fukkeel ci nubuwa gi tolloo ak 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab foofu la amee woon. kon xilaaf bi nun lanu ci ñor mooy li sëriñ bi jàpp sëriñ Fallu jàpp ko njaboot sëriñ Tuubaa gi jàppal na ko loolu yi lañu jàpp ci juyoo yi nga xamante ne moom la borom xam-xam juyoo ci nan la demee woon. am na ñu jàpp sax ne fukkeelu at ba ak 2 ci nubuwa gi ci la xew am ñu dem na ba fukkeel ba ak 3 wóote woon nañu it bu yàgg loolu wóote gi ca saaba yi la tàmbali woon ndax gis na ndax rañaan gi jëmm ji la woon ak ruu gi wala ruu gi moo demoon. waaye li nga xam ne moom la borom xam yëpp dëppoo li ëpp ci mbooloo mi li ñuy wax mooy jëmm ji ak ruu gi lépp a demoon muy dëppoo ak li sëriñ bi wax ci xasida boobu ñuy wax Mawaahibu Naafi' ni bil jismi jahraale de ba muy dem yaram bay demoon direct. kon rañaan gi ñu ngi koy limaale ci kaawtee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jisaat yi ko suñu borom terale ci la ñu koy boole wala sax ñu ne mooy njobbaxtanul kaawteef yooyu. xissa ba na mu demee nag ginnaaw bu ko alxuraan junjee ndax alxuraan lu ci ëpp day tënk waaye détail bi am na ci téere hadis yu bari yoo xam ne détaillé nañu ko. na mu demee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni damaa nekkoon ca Xatim tëdd fa. Xatim nag bu ñu ko waxee mooy koñu Kaaba gi digganteem ak maqaam Ibrahim loolu la ñuy wax Xatim. yonent bi wax ne foofu laa tëddoon am ku ma dikkal bi mu ñëwee xotti diggante fii ba fii wax ni mi ngi tàmbalee ci bëli gi xotti ba xotti dani ba ci biir bi génnee ci moom génnee xol bi nee na ñu indil ma benn kopp or bu fees dell ak ngëm raxas sama xol ba mu set ñu delloo ko daal di wax ni ñu indil ma benn dàbba waruwaay boo xam ni moo sut mbaam te àggul ci bax la waaye waruwaay bu weex la boo xam ne moo sut mbaam te àggul ci bax la mu doon waruwaay bu gaaw boo xam ne fu ab gisam yegg dana fa teg ndëggoo nee na ma war ba dem ba baytil maqdis ma yeew ko ca buntu jàkka ja fi yonent yi daan yeew daal di tàbbi dugg ci biir jàkka yi julli fa 2 rakka daal di génn bi ma génnee Jibril andil ma ndabul am ñoll ak ndabul soow dafa indi 2 pot benn bi def am ñoll benn bi def soow nee na ma jël soow nee na mu ni ma tànn nga diine ji ñu la tànnal yaag saw xeet muy diine fitra nee na nag Jibril noonu la àndeek man ñu war ci kaw alburaq ba Jibril àgg ci premier asamaan sama dunya ubbiloo ba mu ubbiloo ñu laaj ni ana ko kan la mu ni Jibril ñu ni ko koo àndal mu ni Muhammad ñu ni ko dañu yónnee ci moom mu ni waaw dañu yónnee ci moom ñu ni ko marhaban bii fa ni'mal maji'u jaa kon de dalal nañu ko yaatal nañu ko ñëw na ñëw ko am solo daal di koy ubbil nee na bi ñu ubbee ñu dugg foofu la ñu fekk yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Adam
nee na Jibril ni ma kii sa baay Aadama la nuyu ko nee na ma nuyu ko mu daal di may delloo ab nuyoo daal di ni marhaban bil ibni saalih wan nabii saalih daal di maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii noonu la ñu daal di déparé waat dem ba ca asamaanu si ñaareel si nee na mu ubbiloo bi mu ubbiloo ñu ni ana kooku mu ni Jibril ñu ni ko koo àndal mu ni Muhammad ñu ne ko dañuy yónnee ci moom mu ni waaw dañuy yónnee ci moom ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa ñëpp fu mu fi àgg fu ne marhaban bihi la ñuy wax daal ni ñëw na ñëw bu am solo noonu nee nañu def nee na foofu yi la fekk mu Isa ak Yaxya ñaari doomi ndey lañu mu fekk leen ci asamaanu ñaareel soosi ba mu leen fa fekkee nee na Jibril ni ko nuyu leen ñii say mbokk lañu ma nuyu leen ñu delloo ma ab nuyoo daal cee teg ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa nee na ñu daal di jàll ba ñu demee ba ca asamaanu si ñetteel sa foofu yi dañu fekk Yuusuf ba ñu demee Jibril ubbi lu dem ku baax woon defe ñu ne ana kooku mu ni mën a Jibril koo àndal mu ne leen Muhammad dañoo yónnee ci moom waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa dañ ñuy ubbil ba ñu duggee dañ fa fekk Yuusuf nee na Yuusuf dafa mel ni taaru adduna bu ñu ko xaajoon ci digg ba genn wàll gi moom la ñu dox moom Yuusuf nee na mu daal di ñu marhaban bil axi saalih wan nabii saalih mu ne maa ngi dalal jàmm sama mbokk bu baax bii di yonente bu baax bii noonu la ñuy jàlle ba ci asamaan su ñeenteel si bañ demee mu ubbilu ñu ubbil ko ba mu duggee ñu fekk fa Idris mu ma kii sa mbokk la Idris nuyu ko nee na ma nuyu ko mu dalal ma jàmm daal di may yaatal ñu dal di jàll asamaan su juróomeel si fa la ñu fekk Haaruna ba ñu duggee ci niñ ko baaxoo defee mu ni ma kii sa mbokk Haaruna la nuyu ko nee na ma nuyu ko mu delloo ma am nuyoo bi ma delloo am nuyoo daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih asamaanu juróom benneel si fi lañu fekk Moussa ba mu ubbiloo ba dugg mu ne ko kii mooy Moussa nuyu ko nee na bi ma ko nuyoo mu delloo ma am nuyoo daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih ba ñu ko wanee gannaaw mu jooy nee na ñu laaj ko la tax di jooy mu ne damaa xam ne nguur suñu yónnee sama gannaaw aw xeetam mbooloo ma ci dugg àjjana ñooy ëpp mbooloo mi dugg àjjana ci sama xeet loolu li nga may jooyloo ñu jàll ba ca asamaan su juróom-ñaareel sa ba mu demee moom itam ubbilu ñu ne ana kooku mu ne mën a Jibril koo àndal mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo yónnee ci moom mu ne waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa ñëw ñëw bu baax ñu ngi koy dalal jàmm mu dugg mu nuyoo ko ne ko kii sa bàyyi Ibrahima la nuyu ko ma nuyu ko nee na mu delloo ma ab nuyoo daal cay teg ni marhaban bil ibni saalih wal waladi saalih daal ni maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii nee na noonu ñu yëkkatil ma sidratul muntaha ak déem la goo xam ne dama ko yëkkatalee gis naa ni ay meññatam mi ngi mel ni koppi hajar nag ab dëkk la ci sa Bahreyn xul la ay nattukaay lañu daan natte waaye di daan rëy mu jub la wax ne dafa rëy ba mel ni koppi hajar waaye noonu it xob ya dafa mel ni noppi ñay nee na ñu ne ma lii mooy sidratul muntaha nee na foofu yi nag ma gis ñeenti dex yu feeñ ak yu nekk ci biir yu nëbbu nee na man Jibril li mu doon nee na mun ma ñaari dex yu nëbbu yi ay dex lañu yu nekk ci aljanna ñaari dex yi feeñ nag mooy dexub Niil ak dexub Furaat nee na foofu ñu yëkkatil ma baytul maamuur gis naa ni bis bu set juróom-ñaar fukki junniy malaayika dinañ ci tàbbi te ñu ca tàbbi ba génn yi duñ ci tàbbiwaat lépp ci kaawteef yi ko suñu borom di woon ci la bokk ak mbindeef yàlla yi ni ñu bare juróom-ñaar fukki junniy malaayika dinañ ko dugg par bis te ñu ca dugg duñ ci duggaat mukk nee na ñu andil ma
potu am ñol ak beneen pot boo xam ne soow ci nekk ak potu lem nee na ma tànn soow ma nee na Jibril ni ma li nga tànn de mooy diine ju jub ji nga xam ne ci nga war a nekk yow ak saw xeet yaa ak saw xeet ci diine ju jub ci nga war a nekk ci ngeen di dund nee na foofii nag la ko suñu borom wax yoo dañ koy wax yu digal ko juróom fukki julli nee na ma dellu bi ma dëppee ba àgg ca Moussa mu laaj ma ni ma ana lu ñu la digal nee na ma ne ko juróom fukki julli mu ni ma sa xeet wi ak tënuñu juróom fukki julli par bis ni ko giñ naa ci yàlla ni nit ñi nattu naa leen njëkk la bani Israël xamante ne ma ak ñoom lu ne dañ naa ko ci ñoom wóor na ma ni boo fa yóbbu juróom fukki julli yi du jàll ndax duñ ko def kon dellu ci sa borom laaj ko mu defal la ak woyafal loolu moo sax yonent bi dëpp delluwaat ci boromam sàkku ak woyafal su borom wàññeel ko fukk mu des ñeent fukk mu dellusiwaat bu ñëwee ba ci Moussa ne ko lu ñu la wax mu ne ko wàññeel na mu fukk mu ne ko ñeent fukki julli ëpp na boo ko yóbboo duñ ko def nit ñi xam naa leen la ma jànkoonteeg ñoom bari na dellu ci sa borom mu woyafalal loo ko ñaan naa la ko may nee na Moussa bi mu ko waxee loolu yonent bi sansom delluwaat ci borom waxaat ko ñaan sàkkuwaat ci ma ak woyafal mu wàññi ko yeneen fukk ñaar fukki wàññi ko mu ñëwate ba ci Moussa mu ne ko ñaata mu ne ko fanweer ëpp na dellu mu dellu bi mu dëppaatee bañ wàññee fukk ya mu des ñaar fukk mu ñëw ci Moussa ne ko ñaata mu ne ko ñaar fukk mu ne ko ñaar fukk ëpp na de nit ñee ma gis boo ko demee yóbbu fa ñaar fukk di ko jël léegi demal ci sa borom mu wàññiwaatal la mu dëppaat ñëw ci borom mu wàññiwaat yeneen fukki julli mu des fukk képp mu ñëw ba ci Moussa ne ko ñaar la wax mu ne ko fukki julli mu ne ko fukki julli ëpp na li ma lay xamal mooy boobu yóbboo duñ ko def ndax bani Israël jàng ko noonu ñoom lu ne dañ naa ko fa juróom fukki julli yi boo ko yóbboo duñ ko julli delluwaat ci sa borom mu woyofal nee na mu delluwaat ci borom bi wàññi juróomi julli mu des juróom ba mu desee juróom mu delluwaat ba ci Moussa ne ko ñaata la wax mu ne ko juróom juróom yi boo ko yóbboo da ngay dellu mu ne ko nag damaa dellu ba rus sama dellu ci mu ne ko damaa dellu ci sama borom ba rus na ma delloo ci moom di ko wax benn baat ndekete loolu kon moom la suñu borom jublu woon a dogal kon loolu yi mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci détail al israa wal mi'raaj mu des nag yam gis ci biir tukki boobee te nettali ko ci yeneen barab yu bokk ci biir barab boobu ndax la ci jëkk kon mooy soow war nañ ko soow ak akub ñoll mu tànn soow ma ñu xamal ko ne ko lii mooy diine ju jub ji ñu la tànn ak soo xeet ne ko nag boo tànnoon leneen boo tànnoon ñoll mais sa xel yi dinañu bew te doo ko mën a jënd waaye kon tawfeex ji mooy tànn gam tànn soow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ñeenti dex ñaar yi nëbbu ñaar yi nekk ci bitti ba mu laajee ñaar yu feeñ ñu ne ko mooy Niil ak Furaat loolu nag lenn ci borom xam dañuy wax ni lii maanaam gis boobu mu gis ñaari dex yooyu muy Niil ak Furaat mooy dañ ko jubloo ne ko saw xeet sa ñi dëkkee foofu fii si ñaari béréb yu naat yooyu muy Niil ak Furaat danañ bokk ci saw xeet di la jàllaleel sax sa lii ngay woote muy risaala bi muy mbooloo ci ginnaaw mbooloo ñu ñëw ba jàll ñeneen ñëw waaye loolu lañ ko jubloo waaye jubluñ sax ne jëmmi dex yi day fàq ca aljanna di feeñ si fii loolu ñenn na ci ko wax la ca des mooy tukki boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ci àjjana ak safara gis na Maalik mi yor safara mu doon koo xam ni ku ñàng la ree sax du ko def yonent bi woon nañ ko gis na mbooloo mu yor tuñ yu rëy yu mel ni tuñu gileem di jël ay doj di ko tàbbal ci seen gémmiñ saa bu tàbbee ci gémmiñ bi day sar jàll jaar ca suuf génnaat mu laaj Jibril ni ko waaw ñii ci li nekk mu ne ko ñii mooy ñii lekk alali jërëm yi te teguñ ko ci yoon noonu mu gis fa ñoo xam dañoo biir yu rëy yoo xam ni fañ tëdd wëlbati ko képp duñ ko mën mu laaj Jibril ni ko waaw ñii ñan la mu ne ko ñii mooy ñii lekk riba lekkati riba yi lañ ko misaale noonu jamono bu ne nit yi Firawna dañuy jaar ci seen kaw ci biir safara ñoom lekkati riba yi noonu la gisee
ay mbooloo yoo xam ne dañoo teg ndawal ba rafet ci seen wet demaat fee teg fa mëdd mu xeeñ ñu bàyyi fa ndawal bu rafet ga di lekk ci mëdd mu ne Jibril waaw ñii nag Jibril ni ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo am lu leen lew ba nag bàyyi ko fa di wuti lu araam di njaaloo mu ne ko njaalookat yi am lu lew di wuti lu araam ñooy ñii misaal ñii leen ci yàlla dox ñu gis ndawal ko bu set wecc ba nag bàyyi ko fa di lekk mëdd noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis na mbooloom jigéen moo xam ne dañu leen wékk seeni weer lañu wékk ñuy xaddaal mu ne Jibril lii la doon mu ne ko ñii mooy jigéen ñi nga xam dañuy sëy ba noppi fexe ba ñu indi seeni borom kër ñoo doomu yoo xam borom kër gi jur ko nekk ci kër di def naka sudul noonu ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jur misaal moom nii la ci yàlla wane noonu ba wan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu takk seeni weer ñuy xandaal noonu lañ ko wane mbooloo moo xam ne dañuy ji mu daal di sax léegi màgg léegi ñu góob léegi mu melaat na meloon mu laaj ni ñii nag ñu mu doon Jibril ni ko ñii mooy ñii jihaad ci yoon yàlla lu ñu am ci ab yoon rek lu ko ëpp ngi leen di xaar mooy ñii jihaad ci yoon yàlla lépp lu ñu def rek dañ leen koy yeesu laatal mu des kon yonente bi mu ñëwee ba bët setee ba mu nettali ko waa Quraysh yonente bi del si jóge ci tukki bu barkeel boobu yi mbooloo teew ci yéefar yi Mut'im ibnu Adi ca la bokkoon Amr ibnu Hisham di Abu Jahl ca mbooloo ma la bokkoon Walid ibnu Mughira ca la bokkoon waaye mu ni leen jàkka ji fi laa julee fi fajar te diggante bi dinaa fi Baytul Muqaddas dinaa fi juróom-ñaar bi asmaan gis naa ay yonente muy Ibrahim ak Moussa ak Isa julli naa leen jiiti leen ñaar rakka wax ak ñoom ñu ne kii nag di mi ngi bëgg a tëlbati nag léegi Amr ibnu Hisham Abu Jahl mel ni ku koy saboot ni ko léegi nuñ mel nu Isa mel yonte bi leeral kooku ni ko Isa mi ngi mel nangam ak nangam ba su ma ko doon niral daal Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi laa koy nirale mu ni ko Moussa mu ne ko Moussa ku am yaram la te njool la te mel nangam ak nangam su ma ko doon nirale day mel ni kenn ku bokk ci waa Chanwa noonu laa koy nirale mu ne ko Ibrahima moom ba ma xoolee mel na gisuma ko ma ko gën waaye loolu ñu bëgg koo ba ndox daal ba ne ko léegi Baytul Maqdis yoo xam ne demul léegi nu mel suñu borom ñu mel ko mu mel ni day jàkkaarloo moom te am na ñoo fa demoon ba xam na mel waaye yonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko leeralee benn baat mu ko jàddee ni moo ñu wax dëgg nii la dëgg te xam nañ ni mu fàlle ci sax noonu àgg nañ sax ci ni ko léegi ñun suñu jëgg bi demoon comme yoonu sàmm jógee te sàmm la jëgg bi demoon léegi jëgg fu mu toll xanaa war ko si biir mun nañ jëgg bi ñu gën a sàgg léegi gileem bi mel nangam moo leen di jiite bés sàngam dañuy agsi ci dëkk bi ci dama ko nattale waaye loolu lépp nag bañ ko déggee gisee ko noonu it taxul ñu gëm mu mel ni kon ak ngëm suñu borom moo koy baaxee nit waaye luñ la mën a wax lu mu yanu maanaam bu fekkee war a gëm doo gëm ab philosophe boo ko waxoon lu gën a jóg day jàpp ni wax nga dëgg yaay nga ko waaye li nga wax dëgg danaa yaay nga ma waaye li nga wax dëgg day jàpp ne da nga ko yaay waaye li nga wax dëgg dañ ko indi di seet pexe yi nga war a mën a yaay beneen moo tax am na lenn nag ci borom xam-xam yi bu ñu wax ni xew-xew boobu bi mu amee nekk na fitna ci ñenn sax ci ñi gëmoon ndax am na ñoo xam ne fa lañ doxee rek moo tax daal di déet kii nag mi ngi bëgg a ëppal ginnaaw mi ngi wax ay juróom-ñaari asamaan la léegi li mu doon wax ñu ne ko jàpp ko si ñëw dañ koy bàyyi ci biir loolu ñu dem ci Abubakar ni ko wax xanaa si waa ñu ngi wax dégg nga bu mu ne wax ñu ne ko nee na jóge na fi dem Baytul Maqdis jóge na fi dem juróom-ñaari bi asamaan gis naa moom naa mun leen waaye moo ko wax ñu ko mu leen ko wax dëgg ñu ne ko da ngay dëggale ñu jóge na fi dem juróom-ñaari asamaan mu leen la ma koy dëggale mu ëpp li xibaar bi may jox mu jóge ci asamaan suba ngoon saa moo ko jox mu gën kon loola moo gën dëgg moo ëpp lii ngeen ma wax nee nañ bis boobu lañ ko tuddee Abubakar dañ tuddee Abubakar mu nekk as-Siddiq ñu di ci jàngee juróomi leçon laa ci tiré benn bi mooy li arab di wax ba'da kulli min mihnatin minha ndekete moom la suñu fol daan wax ni ndekete bala nox daan war ndekete balaa neex fokk day metti ko nag kon métier bi yàlla jaarale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weddi ko bu ndoxatal ko sonal ñi nga xamante ñoo ànd ak moom ndekete li mu ko nar a fayee mooy sax bañ leen cee wut intermédiaire seen diggante
bañati doxal seen dara seen diggante woo ko ba mu ñëw mu woon ko li mu ko woon jox ko la ko jox kon ndekete nattu bee la mu jubloo na wut lépp nii mooy xéewal day wut te ginnaaw bu nattu bi jàllee muy buñ ko nattoo ba Israa wal Miraaj ñëw ginnaaw bi la mbooloo tàmbalee fàq ci gëm ginnaaw bi dem gàddaay dem Madina ginnaaw bi mu am ay ansaar yu ko jàppale daanaka dina ji foofu la tàmbalee di dox ba ne fi jógee mu nekk ba àgg ci la mu doon woote lépp ñu ngi si bu nekkati loolu kon rañaan bi dafa doon point boo xamante ni dañuy miire rek jóge ci métier yi pour dugg ci ay bànneex dana ci feeñee ñu jàngee ci njàmbaare bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax biir yéefar yaa weddi gañ ko weddi mu wóor ko ne bu waxee bàyyi lañ cee teg xam na ko ba nag ci teew mu wax leen rek lu wér loolu lañ cee jàng ñun mooy ndeke sa dëgg boo ko amee ba nattabloo ko xam ne di dëgg la jëru na ko bañ wax fenn waxal kuy gëm-gëm ku dul gëm waaye sa dëgg jëru na ko ginnaaw xool nga ba gis ni lii dëgg la rek amatul ay natt la fu la neex mën nga faa xaaj loolu la ñuy jàng ci déclaré gi mu ko déclaré ci kanamu yéefar yooyu ñu jàngee ci it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mu julli ak mbooloom yonente yu ba noppi jiite la doon seen ilimaan dañ caa dégg ni ndekete ñoom kon jëbbal nañ ko dossier bi gëm nañ ni mooy ki mujj ci yonente yi te moo leen gën te diineem it mooy folli sharia yëpp benn sharia bu folli woon loolu kon danañ ko ci dégg ci topp gi ñu topp ci ginnaawam julli waaye danañ ci dégg it ne ndekete diine yi yàlla wàcce woon yëpp benn ndax ki ci mujj la yàlla jiital ci seen kanam mu jiite leen loolu day tekki ni kon benn diine la benn diine la yàlla wàcce la takkee gi suñu borom takkee min al masjidil haraami ila al masjidil aqsa danañ ci xam solo su masjidil aqsa am ci jullit yi bu juróom beneen rek maanaam importance su julli lañ ciy xamee ndax lu ne yàlla di daan yónni ndaw mu ñëw wax ko yonente bi bi mu demee ba war ko digal julli nag woo ko ba mu ñëw mu joxal ko ko boppam kon danañ ci xamee solo si julli am léegi kon loolu mooy mujjug al Israa wal Miraaj muy guddi gi Sëriñ Fallu gane àdduna mel ni kon ngëneel li ko suñu borom tànnal xam loolu yi dana tax loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli koo xam muy guddi boobu la suñu borom tànnal Sëriñ Fallu mu feeñ ci muy nuurun ala nuurin doon it fadlun ala fadlin mu mel ni yeggale gi sunu borom eggalee jumaa ji ci loxoom ak jiite gi ñu ko jiite moom Sëriñ Fallu loolu buñ ko nattalee ak julli yooyu nga xamante ne moom lañu wàccee ci guddi googu mu feeñ jamono danañ gis ne sunu borom du def dara ci ak neen lu mu def rek am na lu mu ci jublu loolu kon danañ ko ci gise danañ ci gisee yaatal gi Sëriñ Fallu yaatal ay mbiram waxu ba frontière yi war a dox diggante nit ñi mbaa diggante sax tarixa ak tarixa mu bàddi ko loolu danañ ko jàngee ci bàddi gi yonente son bàddi baaraas ci digganteem ak yonente yooyu ba lépp doon benn kon guddi gu am solo ko ñu dégmal ko Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool bari na xasida yoo xamante ne ñu ngi ko tënkee Kazu Rajab ci biir Nuuru Daarayni gis naa ci ay bayit yoo xam ne ñu ngi ko tënkee Kazu Rajabin akramani gis naa ci biir Mafaatihul Bichri bi sëñ bi am ci bayit yu mu tënkee yawmu rajabin da tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxan imlaaxu mu junñu fi Sëriñ Fallu junñu bu leer loolu kon mën na si ci jàngat téeméeri leçon waaye lii mooy li ma jot a jàngat li des ma bàyyi ko ci loxo yi ñi ko déglu ñu jàngat seen jàngati bopp di ñaan yàlla mu def na ak dégg ak topp ak njëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi